ku di murit kaay jooyle ma sunu sang bi dëna bu na bun gisate sunu sang ba yawmal xiyaam la te yow xamal ku di murit kaay jooyle ma sunu sang bi dëna bu na bun gisate sunu sang ba yawmal xiyaam la te yow xamal Sëriñ Saalihu Mbàkke bun gisate Sëriñ Saalihu yawmal xiyaam la te yow xamal Sëriñ Saalihu jooy naa ko jooy xol yu foor man ñàkk naa wurus wu foor jant la moom moo tax mu muur weer ak biddeew yi yow xamal Sëriñ Saaliwu jant la moom moo tax mu muur weer ak biddeew yi yow xamal Sëriñ Saaliwu bu yëglu woon dunu fi des wallahi kon ñu dem mu des nax nanu moom kat bu ni mes ñu des fi nun ku nuy defal Sëriñ Saaliwu nax nañu moom kat ba ni mes ñu des fi nun ku nuy defal Sëriñ Saaliwu nu daa xamal Yàlla ak yonent nuy bégal Sëriñ Saaliwu ñu daa xamal Yàlla ak yonent nuy bégal Sëriñ Saaliwu Sëriñ Saaliwu fu nuy jëleetu ku mel ni Sëriñ Saaliwu borom yërmande borom xabaan borom laganang ndooka borom daaray ñaaru Sëriñ Saaliwu borom mbuur borom gotak mbuur Sëriñ Saaliwu borom jamono borom jàmm ak jamono def leen nii nu màggal Sëriñ Saaliwu ku sopp Sëriñ Saaliwu boy dee tabbi jannatu hoo ku noonu Sëriñ Saaliwu boy dee jaaru Yàllaawu Sëriñ Saaliwu ñu daa wax naan rus naa ku jamonoon teeg man muy dee di dem safara ki moo bari yërmande cey Sëriñ Saaliwu yal na nu ko buur Yàlla fayal mbokk yi jërë ngeen jëf ñoo ngi leen di jégaluwaat ñoo ngi leen di nuyu ñoo ngi leen di ziar baax a baax ñoo ko barkeeloo ci borom jàmm ak jamono Sëriñ Saalihu Mbàkke di ziar di ko ziare soppe yëpp di leen wax ne ñoo ngi gis commentaire yi ñoo ngi gis tamit wax dëgg fa yàlla ñoo ngi leen ci sant bu baax a baax rawatina ñi nga xam ne ñoom la ñu àndal ci YouTube bi gis nañu abonné yi gis nañu tamit j'aime yi ak commentaire yi ñoo ngi leen di gën a ñaanal baax a baax di ko sàkku ci yéen ñu gën a ànd liggéey bi incha allah lii nag ñoo ko barkeeloo ci bésub Sëriñ Saalihu Mbàkke bi di nuyu soppee Sëriñ Saalihu yëpp waaye mën a nekk rek góor ak jigéen mag ak ndaw di ziar bu baax a baax a baax a baax rijaal yi ak saalihaat yëpp rek bàyyiwuñu kenn ñu ngi leen di bégge bu baax a baax a baax di ñaan ci barkeb Sëriñ Saalihu Mbàkke lépp luñ ci yëkkati rek ci ay bayit yàlla nañ ci amee ngërëmul Sëriñ Saalihu ngeen continuer di ànd ak ñun bu baax a baax a baax ci suñu compte yi nga xam ne ci la ñuy jàllale suñu vidéo yi moo xam TikTok la moo xam YouTube moo xam WhatsApp incha allah bu ko defee groupe soppe yi di nuyu sama soppe yi yëpp waaye mën a nekk ngeen xam ne incha allah ñoo ngi ànd ak yéen liggéey bi di leen wax ne nag ngeen continuer ànd ak ñun am na ay bayit xasida yoo xam ne balaa yàgg tuuti dañ ko génne bu ko defee mën ko ànd ak yéen incha allah ñu continuer liggéey bi jërë ngeen jëf.